mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant ci seen mobilisation exceptionnelle bi. balaa may sànni quelques kàddu nag dafa am lu ma bëgg a njëkk a ñaan mooy bëgg naa salle bi yépp ne tekk ba kenn du dégg benn bruit. est-ce que loolu mën na am? bruit bi bari na ba tey de. ba léegi des na bruit. des na xam naa ni ñàkkul ay mbokk Bassirou Diomaye Faye yu ne ci salle bi moo tax bruit bi bari. est-ce que mun naa gën a am dal? mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. lii ngeen def tey fees na suñu xol te dafa feddali contrat bi nga xam ne moo dox suñu diggante. ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. li ma leen di wax dama ko tibbee fu sori ci man. ndax it ay kilifa yàgg nañoo ñëw Europe du benn du ñaar waaye li ngeen def tey dafa feddali ni yéene gi ak confiance gi ak kóolute gi mi ngi fi ba tey walla sax yokku na. ma bëggoon nag ñu am tey ndaje boo xam ne réussite totale lay doon à 100%. réussite à 100%. loolu nag li ñu koy may mooy message yi nga xam ne moo ñu tax a ñëw ba fii te ñëw fii ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye. ndax président Bassirou Diomaye bi sama yoon génnee ma war a dem tukki Émirats dama ko tàggu ne ko bëgg naa bu ma jógee Émirats ma continuer Europe pour li ñu def fii Sénégal présenter le plan de redressement waxtaane fa réew mi mu mën ko def ak suñu mbokk yi nekk bitim réew waaye muy doon exercice boo xam ne au-delà de bitim réew muy doon un autre exercice de communication ak mboolem seen Sénégal ki ne ci biir réew ma ak ki ñëw bitim réew waaye communication it ak àdduna bi yépp. kon dañ fee ñëw ci ndigalam ak ci autorisation am waaye dañ fee ñëw it en tant que élimaanu jëwriñ yi ànd ak lenn suñu gouvernement bëgg a waxtaan ak yéen lu am solo parce que Sénégal dafa nekk ci situation boo xam ne nous sommes à la croisée des chemins. waaye noonu ñu nekkee ci croisée des chemins noonu la nekkee défi ci kenn ku nekk ci ñun te ñu am yaqin ni défi bu ñuy relever la ba wiis ko. looloo tax nag bu ñëwee ba fii moo tax biñ ñëwee ba fii ndax li ñuy présenté nañ ko ñaari weer ci gannaaw fële ci Ndakaaru defoon ko ci Grand Théâtre def ko ci anam goo xam ne message lañ doon jàllale orientation lañ doon joxe ab cap lañ doon fixé suñu ñëwaatee def ko fii
bëgg nañu ci première xaaj bi te xam naa ne lu ma leen ñaan ngeen may ma ko première xaaj bi mu doon xaaj boo xam ne xaaju dal ak déglu message bi nga xam ne moom la ñuy andi bu ñu paree loolu nag ñaareelu xaaj bi mën nañu def suñu mbumbaay parce que ñëpp xam nañ ni sénégalais lañu animation lañu xam buñ ko doxalee noonu rek dina doon une journée réussie ci niñ ko doxalee nag ñi ma àndal ci ñuy ay jëwriñ kenn ku ne dina am benn pàcc bu mu ciy présenté ci présentation boo xam ne du gudd ma dellu ñaan kenn ku ne buy présenté ñu may ko nopp bu baax parce que li ñuy wax mooy avenir u Sénégal li ñuy wax moo taxoon ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñu am lu mu daj ngir réew mu soppi ko li xew 24 mars du woon fin début la li xew de 24 mars jàpp ñu ni fa la mbiri jeexee wala waaye fa la mbiri tàmbalee président Bassirou Diomaye am ci responsabilité bu rëy ma am ko ci ministre yi am ko ci waaye kenn ku nekk ci yéen am ko ci également moo tax première phase boobu ñoom dinañ def seeni présentation bu ñu paree amaana ñenn ci yéen dinañu am luñ ci wax ci laaj wala leerlu wala xalaat bu ñu paree man dinaa ñëw nag doog a waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy jubluwaay bi suñ ko tënkee noonu rek dinañu am tey journée boo xam ne ci journée yu ëpp solo la ci Sénégal bi ñu commencé dox ci luy tabax Sénégal ba tey moo taxoon war moon jël kàddu gi ci étape bi waaye xam naa ni su ma leen bàyyoon ak Sadikh Top du am résultat bi moo tax ma xaw a bousculer protocole bi est-ce que nangul ngeen ma li ma ñaan kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ubbi débat yi delloo micro bi Sadikh Top mu xool nu mu koy organiser asalaamualeykum